yéena ko doon laaj yegsi na soxna Yaay Fall la grande voyante xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma langue seet bi ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw ay loolu ci wàllu seet waaye ci fàllu faj ak ñaan ay yemul foofu de ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg rawati nañ am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle day faj estomac day faj hémorroïde day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe yomb na xéewale na waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86 vite fait gën a gaaw gën a wóor. yaakaar ne Sénégal gi kat benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Mbàkke Sëñ Fallou Mbàkke Sénégal kenn mënu koo xar ñaar waaye boo jógee di attaqué nit ñi di la woo naan la bul bàyyi ñooñu duñ say mbokk Mbàkke Sëñ Fallou loolu képp ku la koy def xamal ne kii du sa mbokk képp ku la koy def xamal ne kii mu ngi yee fit na joo xamante bu doon moom la du nangu du ko eggee foofu kon na leen di suturaalante tuuti alal ji bu néewee day jeex bu baree day jeex àddina amul solo Mbàkke Sëñ Fallou Mbàkke àddina amul solo àddina bi du dara ndax nit ki ngay taxaw di ko jënd di ko wér ci internet àdduna mën naa def ba nga am problème urgent boo xamante ne nii yàlla moo lay booleeg moom pour mu fajal la sa soxla ëllëg wala mu génne la ci situation ëllëg ndax fii moom amul kenn ku dul yore nit bopp dëgg yàlla kon na leen di suturaalante tuuti nit ki dem Europe taxut mu am xaalis nit ki toog Sénégal gii taxut nga am xaalis Mbàkke Sëñ Fallou Mbàkke ñi am xaalis dëgg waxuñu ko ñi am xaalis dëgg wanewuñu ko kon na leen di suturaalante di waxtaan tuuti ci suñu biir moo gën a rafet as gor kenn du ko weer as gor kenn du ko teg ci penc ma chérie parce que dafa am yenn yoo xamante ne rafetu as gor kenn du ko weer as gor kenn du ko wiri pande parce que fii ku dul joreel amul maa la wax lii ku dul joreel amul mais na leen di suturaalante tuuti moo gën a rafet àdduna amul solo maa ngi lay ziar bu baax yow de nee nga maam wàll xawma loo ca teg ni àdduna amul solo àdduna bi dafa jeex tey ji ku nekk sa problème spécial ku nekk sa problème entier billaay bàkk yonent bi mais na leen di suturaalante di comprendre tey jéem saa nga gis nit ki billaay dëkk ci kër gu rafet nga ne ki jeexalul dara te fekk sagam lay demee nit ki yor otoom bu rafet nga yaakaar ne jeexalul dara te fekk sag lay demee parce que doomu aadama dara amoo lu dul sa sag amoo lu dul sa sutura bu dëgg nan leen di waxtaan tuuti di waxtaan tuuti parce que àdduna bi dafa jeex tey jii nit dina faj sa bët dina xonq nit koo xamante ne mosoo ko gis mosulaa gis mu fomp sa rongoñ barke Sëñ Bamba Mbàkke mu fomp sa rongoñ nit dina la sori lool mu seen la nga am naqar mu seen la nga nekk ci situation mu génn la ci kon nit mooy garabam nit ay garabam nit nag lañ naan nit ay garabam mais nit ay posonam nañ leen ci bàyyi xel loolu àdduna bi dafa jeex ndax macha allah nit ñi dañoo am yërmande nit ñi dañoo laabiir nit ñi wax dëgg yàlla man moo tax man dama naan fii boo jéemee utal sa bopp noonu rek dangay am noonu barke Sëñ Tuubaa soo bëggee utal sa bopp noonu rek dangay am doon àdduna bi dafa jeex nit ñaa ngi dee te feebaruñu nit ñaa ngi wër te nekkuñu ci jàmm yaa ngi bañ a feebar tëdd rek dee yaa ngi yeewu doo yenn kon boog bu ñu internet bii jay nan leen di ba sama bopp laa ko dàmbalee man fi ne nii lii tax ma toogati
man di am ak di affaire yaakaar naa gisatuma ko de barki sëñ Fallou Mbacke ndax ki nga naan sa kooku da lay moytu kooku moytuwu la parce que fii ñun mënuñoo bañante ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lépp Sénégal la lépp Sénégal la Sénégal dafa nekk loo xamante ne nii kenn mënu koo xar ñaar xoola ñu nekk Europe pourtant dëkk ñu Europe Sénégal gii lañu dëkk mais toujours ñu ngi xool ci seen internet toujours ñu ngi xool bu ñu liggéeyee ba pause lan moo xew Sénégal bu dee jàmm la ñoom ñu nekk ci tranquille bu dul jàmm la dinañ fexe ba gis kooku wala ñu woo kooku téléphone diggal ko lu baax yëkkati seeni alal yi ñuy liggéey duñu ci jàppale te loolu du force te képp kuy yëkkati sa alal di ko dugal Sénégal fii mën naa ne li ci ëpp du doon say mbokk ay mbokki jàmbur te ngi seen ñuy jooy ñii di am lu leen neex ñii di am lu leen metti ngeen di leen jàppale te yàlla rek tax kon na rafet adduna bi dafa jeex alal ji bu néewee jeex bu baree jeex adduna amul solo nan leen ko ki démb ñi ma jox seen alal yëpp pour ma def ko ci samay waa kër xaaj bi yëpp xaw ma réer billaahi mel na maam Ndiaye Savon daal laa ci mën a tudd turam Ndiaye ma siré fanta bu mais ak ñoom ambassadeur ñoom xaw ma ci kenn waa panel ambassadeur bi mosuma cee gis kenn bu dee Samba Nguer ñoo bokk Sénégal ñoo bokk Guédiawaye ñoo bokk Dakar gi ñu dëkk mennum Samba Nguer da laa ci xam ne ñoo bokk Dakar gi ñu dëkk ca mën naa ne bërkaati démb laa koy dugg gis mu la may doo gis lépp ci internet bi la seede yàlla allo maaleykum salaam waaw yaa na sëñ Tuubaa boo la yónni dëgg la tapante leen partagé amiin ci barke Sëriñ Tuubaa dëgg la jërëjëf dëgg la ndeysaan jërëjëf noo tudd waaw maa Fatou waaw naa ko arrêté waaw jërëjëf amin yaa booyam amin waay amin waay jërëjëf woon ni téléphone ñaan na ko jàmm rek kenn xamut aminu yàlla fan lay jóge kenn xamul aminu yàlla fan lay jóge ak gémmiñ gi yàlla di def barke kenn xamul fu muy jóge ki lay teral ëllëg kenn xamul fu muy jóge ki lay dimbali ëllëg xamoo fan lay jóge kon na leen di delloo suñu xel yi te xam ne ñun jàmbur ñi dekk jàmbur li mën ci yow mbokk mënu ko ci yow barke Seydina Muhammad xanaa mbokk mu baax bu bañ ko yab xanaa ndax boo bañee ku la yab doo nangu ko yab sa famille waaye fi mu ne nit réew mii li la jàmbur mënal mbokk du la ko mënal xarit du la ko mënal déggal xarit moo la koy mënal ku mel ni Ndeye Safi Seck sama seexu yàlla bi ku mel ni Ndeye Safi Seck sama seexu yàlla bi nga xamante ne tubaarkàlla macha allah laf cat du bëgg ma jooy du bëgg ma xiif du bëgg ma mar du bëgg ma rafle du bëgg ma souffrir Ndeye Safi Seck ñetteel xaritu jëkkëram barke Sëriñ Bamba Mbàkke ak nu mel Njaay ma nga xamante ba ne ànd watu sàmbur la ba ses anglaise bal tàkkul fetal jugut la famille Sénégal tubaarkàlla loo fa théâtre rek neexul kon nit ku nekk dangay sàmm say nit mais nag bi ñu jógee foofu da yàlla dañuy boole ay nit tey ji yàlla mi ma booleeg tey tubaarkàlla masha Allah Wally Seck mii dama koo xam moo tax liggéeyu nday rek day feeñ fu ne anam mboq mu ngi ñëw wàcco daa nekk lay xaar mu ñëw ndeysaan nelawagul du dëgg liggéeyu nday day feeñ ci milieu